بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم وجهت كلي للحبيب السند خير العرش المزيل الفند أبكار أمداحي لخير سيدي مسلوفة وشيعت بالجيد ذوت خدمة النبي الملتحد لوجه ربه الكريم. loolu ba doon kiimaanu jamono te lim naalal Sëriñ Tuubaa lépp ci ay naal lépp sotti cole ci loxoom tam jiite na ko lu yàgg nu ànd ko ak moom di ko ñaan njaboot Sëriñ Tuubaa gépp waaye di ko ñaanu suñu bopp noonu dongee Sëriñ Tuubaa yépp ndokkee li daal Muxaddamatul Xidma ci yëngutu yooyu xam-xam yu am solo yii ñuy amal ci koor geek ci jumaa ji ak loolu koor gi ci yeneen warab di tasaare xam-xam tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa ni ñu ko baaxoo defee at mu nekk li dale ci bis bu njëkk ci koor gi ba ci mujj bis bu ci nekk rek dañ ca tànn benn tomb bu yitteel jox ko benn borom xam-xam bu ñu doyloo ngir xam guñ ko xam ci fànn googu mu jot li ko ngir ñëpp mën caa jànge lii da ay muxaadaraat muy ay conférence den tam ñuy tànn yi doon ay durus muy ay bind yu ñuy joxe yi doon ay fatawa muy laaj yu ñuy laaj ak a tontu jotaay tey bii nag di ñaar fukkeelu jotaay ak ñett waaye di ñaar fukki fan ak ñett ci koor atum junni ak ñeent téeméeri ñeent fukk juróom-ñaar dafa fukki fan ak ñett ci weeru mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn tey nag dars la maanaam bind la bu ñuy joxe li war a waxtaane mooy al-libaasu wa zinatu xasaba dawaabit ash-shar'iyya maanaam wàllum col ak waajtaay akum sañse ana fan la ci ab jullit sañ a yam maanaam fan lan la ci sant ab jullit xam nga jullit lislaam daf ko tënk ci lépp ab jullit du fu ko neex dem du lu ko neex wax du lu ko neex jëf waaye du lu ko neex itam sol leen lu nekk lislaam daf ca tënk ab jullit ne ko yem fii yem ci fii lii nga ci sañ lii nga ci sañut fànn gi ñu ci tànn nag tey mooy fànn koddaay muy am col ak waajtaay walla nga ne sañse ana fan la ci saam tënk ab jullit fan la ci war tàmbali fan la lan moo ci daggan ci moom ak lan lañ ci xaraamal ci moom kiñ tànn nag ngeen waxtaane ko def naa du ko ñuy xamle fii barab bi miin na ko bokk ci ñi def bayaan yi ci ajjuma yi waaye bokk it ñi nga xam ne itam jotaay bii mu tooge nii yàgg na koo tooge ci koor yi fi jaar yépp di koo xam ne yëngatoom yépp xam-xam la daara si mut laajee nekk ca Cees muy Azhar moo ne ca bopp ba yor liggéey ba dem jàngalekat dem gëstukat moom la ñu tànn muy sëriñ Fàllu Buso moom sëriñ Cerno Buso moom sëriñ Afi Buso moom sëriñ Buso bi defe naa ku ñu xam la ni ma ko xamee ñi ëpp ci jotaay bi noonu lañu ko xamee mbaa sax ñu xamee ko noraw ni ma ko xamee kon moom la ñu tànn yaakaar naa bu ñu ko teewloo bu baax a baax nañ ko bàyyi xel xam na tom bu am solo nañ ndax bind la lay joxe bind nag da ngay déglu di jàpp di noté soo fa jógee nag fas yéene jëfe ji ko kon li ñu waxtaan du am solo kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax déglu suñ ko dégloo te teylu ko yaakaar naa ku fi jógee da nga loo fi jële loolu amal njariñ ci fànn kooku kon duñ ko del ko daal bàyyikat bi sëñ Fàllu kon nga nuyu daal tàbbi ci waxtaan bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa durriyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim
alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara ci weer wu tedd bi, di leen ci ndokkeel, di ñaan yàlla mu nangul ñu mboolem jaamu gi ñu ciy def. di nuyu sëriñ Mamor, di ñaan yàlla li ñu fi wax lépp mu nekk ibadatan xaalisatan li wajhihi alkarim wa xidmatan maqbulatan ladal abdil xadim. di nuyu waa daairatu muqaddamatul xidma, di ñaan yàlla nangu mbooleem jëf yu baax yi ñuy def. di dikk nag ci waxtaan wi nga xamante ni moom lañ ñu santoon, mu jëm ci col ak waajtaay ak i àtteem ci sariya. col ak waajtaay ak i àtteem ci sariya. buñ ci bëggee waxtaan nag ci ñeenti tomb lañ koy tënk. bu ñu amee luñ lay taayal waxtaan wi ba noppi, danañ jël tomb boo xamante ni mi ngi jëm ci góor ak jigéen, lu leen sariya rëddal ci ay àtte yu ñu bokk tam jëm ci ak col ak waajtaay. muy tomb bu njëkk bi. bu ñaareel bi ñu bëgg cee waxtaane lan la sariya tëralal jigéen rekk ci wàll ak col ak waajtaay, muy ñaar. bu ñetteel bi di lan la sariya tëralal góor jigéen ci wàll ak col ak waajtaay, muy ñetteel bi. ñeenteel bi nag xëy na moom la ñu mujje, mooy yi xew léegi ci wàll ak col ak waajtaay, nu ko sariya gise ak lu ci ay àtteem. bismillahi rahmaani rahim. li ñuy wax waajtaay ñu koy wax sañse, mooy li nga xamante ni nit ki daf koy dolli ci jëmmam walla ay yéreem ngir mën a gën a am waajtaay bu rafet ci kanam ña koy gis. benn muy ay takkaay yu muy sol, walla ay yére yu muy sol, walla ba ci tusngalu, walla ba ci fuddanu. muy mbir moo xamante ni itam nag boroom bi bind mbindéef yi moo ko digle. laaye fanweer ak benn ci suratul Araf, xuzu zinatakum inda kulli masjid. sunu boroom nee na su ngeen bëggee dem ci jàkka ngir julli ji, na ngeen jël seen waajtaay, maanaam na ngeen fexe ba taaru. kon du sikk set ak taaru nag ba tey itam lislaam daf koo digle ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ma ngay wax ne yéen jullit yi na ngeen xam ne yàlla aji taaru la, te noonu la bëggee itam lu taaru ak lu rafet. kon ñu xam ne foofu itam lii ñuy bëgg a waxtaane luñ war a bàyyi xel la. li ñuy jàppe taar nag di ko jàppe sañse léeg-léeg dafay wuute ci diggante xeet ak moroom ma, aw nit ak yeneen nit. maanaam léeg-léeg nga fekk aw nit ñu jàppe dara ab taar, jàppe ko waajtaay, jàppe ko sañse, te boo demee ca weneen xeet duñ ko jàppe noona. loolu nañ ko njëkk a xam buñ dee waxtaan ci lu jëm ci col. ndaxte misaal mi ma ciy joxe rek mooy fii ci Sénégal
miinuñ fi góor gu woddu di dem ci jàkka ku ko fi def kàddu dal ci sa kaw. góor gu woddu di dem ci jàkka ñu wax ko mu ne dama toilette loolu mënuñ koo dégg. moo ne day boo demee ba ci suñ mbokk jullit yi dëkk Asie ci réew mu ñuy wax Malaisie góor ña dañuy woddu te dañ koy dugge jàkka. nga dem ca suñ mbokk jullit yi nekk Indonésie góor ña dañuy woddu te dañ koy sañsee di dem ci jàkka yi. nga dem ci ab xaaj bu rëy ca Thaïlande ñoom itam dañuy def noonu. nga ñëw wàcc ba ci Afrique nga dem fu mel ne Suumaal ñu koy def. kon ñu xam ne lii nga xamante ñun jàppe nañ ne du sañse njiital réew sax dana ko sol feneen di ko teertoo ay ganam yëm gën a fonk te ab sañse lañ ko jàppe. loolu li ma ci bëggoon a wax mooy ñu xam ne li ñuy jàppe sañse ci suñ milieu bi ñu nekk ak xeet bi ñu nekk ci la ñuy waxtaan. loolu tax nag xàmmee ko dana tax léeg-léeg doo juum ndax ñooñee nga xam ne tuddal naa leen te ñuy ay jullit suñ jóge woon seenam réew ba ñëw sol seen colka googee muy ay góor yu woddu boo leen du ngeen dugg ci jàkka ji ngir ne maanaam li ngeen def du sañse da nga leen jaaxal. kon loolu lu mat a xam la ne sañse ak toilette ak lañ jàppe ne mooy waajtaay day wuute diggante nit ak moroom ja léeg-léeg sax dana wuute diggante xeet yi ak yeneen xeet yi. ñu xam ne itam bëgg a jekk ak bëgg ab taar ak bëggi takkaay yàllaa ko bindaale jigéen. bëgg a jekk ak bëgg taar ak bëgg ay takkaay yàllaa ko binde jigéen. loola dana leer ci laaye fukk ak juróom-ñett ca suuratu Zuxruf. awa man yansha'u fi lxilyati wa huwa fi lxisaami gayru mubin. am ñu jàng aw man yunasha'u. loolu kat mooy borom bi tabaraka wa taala ñi weddi ñi am nañu noon malaayika yi ay jigéen lañ borom bi weddi ko ne du ñuy jigéen. ndax mu ne moom borom bi sax mel na def laaj ne lu tax weddikat yi bëgg maa féetale jigéen bi nga xam ne daa sosoo ci bëgg taar ak bëgg takkaay te bañ maa féetale lañ fonk te muy góor ñi. kon loolu ñu xam ci ne buñ gisee jigéen bi bëgg ab taar ak bëgg ay takkaay bëgg sañse ñu xam ne ci bindam la bokk. loolu itam nag diisu ko ci yedd moom jigéen ndax dañ koo sàkku ci moom sax muy sañse ak di fexe ba rafet ci kanam boroom këram. ndax bokk na ca lañ tagge woon ab jullit yonent bi tagge woon ko ci nee na woon mastafaadal mu'minu ba'da taqwallahi azza wa jalla xayran min zawjatin saaliha. nee na jullit bu ragalee yàlla ba noppi gisut ci moom lu gën ca moom mu am soxna su yiw. di lim nag soxna si yiw lan mooy ay melokaanam mu ne mooy ka nga xamante ni su ko borom këram digalee lu baax mu gaaw koo def waaye su ko xoolee itam gis ci moom lu ko bégal cib sañseem akub taaram. loolu nag moo tax ñu andi xadis bi muy wa in nadaraha sarrathu mooy su ko xoolee gis ci moom lu ko bégloo ngir ab taaram. kon jigéen du ku ñuy yedd ci bu bëggee ay toilette ak yu mel noonu. kon kay la ma ta waxtaane mooy jigéen ju am xel tey jullit war naa xam kon naka lay sañsee ak ci lan lay sañsee ak su sañsee ba noppi ku ko sañ a gis. ñett yi moom jullit bu jigéen bu nekk war na cee am tontul boppam. nan lay toilettoo nan lay sañsee ak ci lan la dagan mu sañsee ca ak bu sañsee ba noppi nag kan la ko war a won.
yooyu nag buñ demee ci suuratu nuur laaye fanweer ak benn borom bi dafa firim fàcce loolu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal jigéen ñi nga xam ne dañoo gëm nee leen ñuy damm seen ab gis ba bu ñu xool lu araam nañu wattu seen pëy te bu ñu feeñal seen ab taar ci lu dul la nga xam ne moo ci munta ñàkk a feeñ te nañuy muuru te bu ñu dee feeñal seen taar ba munta ñàkk a feeñ nag muy taar bi féete kaw ndax taar ba féete biir borom këram doo nga ko sañe gis waaye taar bi féete kaw lu mel ne xar kanamam lu mel ne ay tenqam lu mel ne ay loxoom ak yooyu ñooñu am na fukki nit ak ñaar yoo xamante ni sunu borom nee na jigéen bu toilettoo ñooña kat dafa dëkk ak ñoom mënuñu koo moytandiku te moom te mënu leen moytandiku kon may na ñooña may na leen ñu gis yooya ca moom ñooña nag ñooy ñan mooy borom këram ak way juróomu góor ak njaboot ak soxnaam ya njaboot ak borom këram laay wax ay doomam yu góor ak i doomam yu góor moom ci boppam moom jigéen ji sañ naa gis ab toilettam ak ñi nga xamante ni borom këram ñoo leen jur te ñi ay góor sañ nañ koo gis ak i mbokkam yu góor ak mbokkam yu doomi mbokkam yu góor ak doom yu góor yu mbokkam yu jigéen ak jigéen ñi nga xam ne moo leen yilif ak ay jaamam ak góor ñi nga xamante ni amuñ soxla ci mbiram jigéen ak xale yi nga xamante ni masoora guñ xàmmeeguñ luy bànneex ak yu mel noonu yooyu nag boo ko gisee borom bi firim fàccee ko noonu dafa bëgg buñ dammee seen ab gis ñoom jigéen yi duñ xool awray kenn duñu xool loo xamante ni dëgganut ci ñoom ñu xool ko buñ wattoo seeni pëyitam duñ ca def lenn lu araam lu yàlla araamal buñ bañee feeñal seen ab taar ñeel góor ñi itam lañ cay mën a feeñal mooy ñoo ñu ma la tuddoon muy fukki nit yi ak ñaar te taar bi féete kaw la ñuy mën a gis waaye ba féete biir moom seeni borom kër rekk ñoo ko sañ a gis kon loolu itam ñu xam ko ci jigéen may nañ ko mu taaru ak sañse waaye bu ko defee taar ba féete biir borom këram rek moo sañ am sañ-sañ ci gis ko waaye taar ba féete bitti nag ñam dëkkal te mënut a teqalikook ñoom itam mënuñoo teqalikook moom muy fukki nit ak ñaar yooyu ñu tuddoon ñooña lañ may ñu gis ko kon nag foofu li may fi tudd fii ngir Sénégal sunu borom bu xasee lim ba taxaw ne ñii laa tudd foofu rek la jooyam waaye nag nañ xool Sénégal ba xam nag biir ñi mu tudd day biñ tàmbalee ba ni mu jeexee tudd ci nijaay bokk ci kon nijaay ak jarbaatam bu jigéen nijaay amul sañ-sañu xool tuwaaletu ak sañseb jarbaatam bu jigéen boobu muy benn ak Sénégal niñ fonke nijaay waaye nañ bàyyi xel loolu doomi nijaay ju góor amul sañ-sañ gis ko ndax bokkut ci ñu alxuraan tudd doomi bàjjan ju góor itam amul sañ-sañ ci gis taar boobu kon ñett ñooñu nga xam ne Sénégal ñoo leen fal nga xam ne loo ñu wax ñu ne sa doomi nijaay ngi nekk wala sa doomi bàjjan ngi wala kii sa nijaay la ah dëgg la jege nañ waaye nag ñu alxuraan doon lim moom ñett ñooñu boolewuñu leen ca ñu xam ne itam taar boobu niñ teree jigéen mu koy gaaral góor ñu dul ñam ca wax niñ ko teree lañ teree itam góor itam mu koy gaaral jigéen waru koo gis ci góor itam waru koo gis ci jigéen laa bëgg a wax ndax xaddis bi ñuy bëgg a wax nee na Ummu Salama nee na moo Maymuna dañoo nekkoon fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ fa nekkee sëñ Abdullahi ibnu Ummi Maktum ñëw dugg si fa te fekk ne sëñ Abdullahi ibnu Ummi Maktum moomu silmaxa la woon daawut gis waaye ba muy dugg si yonent bi xam ne mi ngi ñëw
yonent bi dane soxna Umu Salama ak soxna Maymuna muuru leen balaa sëñ Abdullahi mii di jàll si ñu daal di muuru bañ muuroo ba noppi ñu ne ko waa yonent bi ñun de am nañ luñ jaaxal ndax moom ginnaaw silmaxa la du ñu gis luñ ciy muuroo alaysa huwa a'ma la yubsiruna waaw moom silmaxa la du ñu gis kon luñ ciy muuroon te ñun yow yonent bi ne leen awa amyawaani antuma alastuma tubsiraanihi ndax yéen ñaar ñii muy yow soxna Umu Salama ak soxna Maymuna ndax yéen da ngeen a silmaxa lay tontu la mooy déedéet silmaxa wuñu mu ne leen yéen a ngi koy gis di kon lañ tere woon góor moom lañ tere jigéen loolu nañ ko xam moom itam kon tomb bi ñuy njëkke nag mooy góor ak jigéen lu leen sariya rëddal ci ay àtte yu nu bokk ci sol ak sañse sart yi ñu bëgg a wax góor ak jigéen ñoo ko bokk bu dee lu ñuy digle ñoom ñaar ñépp lañ ko digal bu dee lu ñuy tere itam ñoom ñaar ñépp lañ ko tere ci col ak sañse ba ci njëkk mooy digal nañ leen ñoom ñépp ñuy suturaal seen awra ci seen ak col muy benn góor awraam la nga xam ne lum sàggan mënu koo ñàkk muur mooy li tàmbale ci jumbaxam ba ci bët womam bu dee jigéen nag lépp am awra la loolu nag fañ ko teg mooy suratul araf ca laaya 26 yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasa yuwaari sawaatikum wa riisha wa libaasa taqwa dalika xayr sunu borom nee na moo ñu wàcceel ay yére ak mbalaan ngir mu mën a suturaal li ñuy bañ ko gis kon ñu xam ne suturaal awra wut ay yére ngir suturaal awra niñ ko digale góor noonu lañ ko digalee jigéen muy benn ci yiñ bokk bu ñaareel ba ñoom ñaar ñëpp dañ leen digal ci buñ dee wut ay yére ñu moytani ko wut yére yoo xamante ni puukare wu ñoo tax ñu koy wut wala bëgg ciwte wala bëgg ku ko naw wala ku leen naw nañuy moytani ko yére yooyu itam te mooy yére yoo xamante ni boo ko solee da ngay ràññeeku ba ku la seen ca digg mbooloo man la faa ne ceppet nekkee diw sàngama te dara woonu ko mooy yére yooyee rawati nag soo ci jubloo puukarewu ak wonewu loola dañ koy tere ndax inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur yàlla bëggut kuy puukarewu kon bokk na kon boobu mooy sàttam ñaare bi nga xam ne ni niñ ko teree niñ ko digale góor ni lañ ko digale jigéen niñ ko teree góor itam ni lañ ko teree jigéen ñetteel ba ñoom ñaar ñëpp itam muy góor ak jigéen ci seen ak col dañ leen ciy tere ñu bañ a nuroo kenn ci ñoom di fekk ci moroom ja ci col góor bu muy sol lu jigéen loo xam ne jigéen a ko baaxoo sol ci milieu ba mu dëkk góor itam jigéen bu muy def loolu waaye góor itam bu muy def loolu ndax yonent bi moo rëbbu góor guy sol lu jigéen baaxoo sol moo rëbb itam mooy génne ci yërmaande yàlla jigéen joo xam ne ndey sol loo xam ne góor a ko baaxoo sol laana allahu rajula yalbasu libsatal mar'ati wal mar'ata talbasu libsatal rajul kon loolu lañ fay déggee mooy góor wërta sol tiise jigéen muy benn tiise jigéen tiise boo xamante ni milieu bi fi ngay dund dañ ne jigéen ñoo ko jagoo yow góor ak jullit bul dem dagg ca def ko mbubb muy benn góor du sol tiise jigéen waaye jigéen itam du sol tiise góor kon itam waaye góor itam mën naa jël tiise boo xamante ni góor moo ko yayoo moom lañ ko jagleel waaye nag bu mu ko ñaw bu mu ko dagg bu mu ko ñaw ñawiinu nañuy ñawale jigéen jigéen itam bu mu fab tiise boo xam ne tiiseb jigéen la mu koy ñawin woo xamante nii noona la ñuy ñawale góor ña
kon ñaari mbir a ngi foofu yoo xamante ni yuñ leen tere ñoom ñaar ñépp la. buñ bokki tiise buñ bokk nañ leen koy dogale na ko téyër ba di ñëwe. ñeenteel ba ci ñu leen digal wala ñu tere leen ko ñoom ñaar ci col mooy seen ak col nag nañ fexe ba mu roog col ak jullit. jigéeni jullit day sol col ak jullit, góor ak jullit moom itam day sol col ak jullit bu góor. moo tax nag dañuy moytandiku lool ci góor ak jigéen buñ dee ay jullit ñuy sol col goo xamante nii màndargam ñu dul jullit da caa nekk. bu mu ne ci bëggoon jox misaal col goo xamante nii wala tiise boo xamante ni ay croix moo ca ne, dañuy tere jigéeni jullit mu koy dagg di ko def ay yére, dañuy tere itam góor ak jullit mu koy dagg di ko def ay yére. fu ñu ko teg nag mooy Abdullah ibn Amr ibn As nee na dama amoon ñaari yére yoo xam ne dañ koo suub bu xonq te fekk lañ ko suubee jigéen ñi lañ ca baaxoo woon di suubale te yéefar yi ñoo ko daan sol. ba ma yónnante bi gisee ne ma summil lii nga sol moo xam ne kon day bañ mënurool ak col ak yéefar yi. juróomeel ba ci nga xam ne tere nañ leen ko ñoom ñaar ñépp muy góor ak jigéen ci seen ak col mooy bu ñu ëppal nag. bu ñu ëppal mooy la nga waroon a def mën nga koo def mu yem nga xabaabal ba def ci lu ëpp. yére boo xamante ne téeméeri junni lay jar daal jërta sol nag muy góor wala muy jigéen, ndax yonent bi moo ne woon li leen yàlla wërsëgale man ngeen cee lekk, man ngeen cee sarxe mu lew leen, waaye man ngeen cee sol waaye bu leen yàq, bu leen ëppal, bu leen ci lu itam puukarewu. kon loolu itam ñu bàyyi ko xel. kon juróomi mbir a ngi noonu yoo xamante nii buñ ko digalee góor digal nañ ko jigéen, buñ ko teree góor itam tere nañ ko jigéen, te ñoom ñaar ñoo ko bokkale. muy tomb bu njëkk bi. tomb bu ñaareel bi nag mi ngi jëm ci ana yan tëraliin la sariya tëral te jagleel ko ji yéen rekk kot dong ci col yi nga xam ne jigéen rekk a ko moom. ba ca njëkk mooy la muy sol na muur mbooleem yaramam wa, na muur mbooleem yaramam wa. lañ baaxoo di ko muur ci yaramu jigéen na ko yére ya muur ba mat sëkk, muy benn na muur mbooleem yaramu. ñaareel ba itam na yaatu te bañ ne samax nag ëpp ba jéggi la yow. na yaatu mooy na bañ a yem képp ci cëri jigéen ji nga xamante ni ku ko seen xam ne cër bi fii la tàmbalee fii la yem, loolu la ñuy bañ. waaye waxuñ na la nga defal ko sëmbaxal boo xamante ni kenn xamatul lu muy ndu. waaye la ñuy bañ daal mooy mu yem képp ci cëri jigéen ji ba nga xamante ni koo xool xam ne cër bi fii la tàmbalee fii la yem. ba ca toppaatam ci col ak jigéen na nekk lu fat waxuñ lu tal, ndax lu tal day lor góor di lor jigéen, ndax bu tàngee ñu solloo tal moom dafay lor. waaye na fat liñ ci jublu mooy na bañ a yaraax ba nga xamante ni ku ko xool seen cër ya ca biir. loolu la ñuy bañ ci colam jigéen. bu mu nekk itam te buy génn itam bu mu sol yére yuñ cuuraay wala yuñ xeeñal parfum. bu mu nekk itam yére yoo xamante ni puukare woo tax, comme nañ ko waxoon fële ci sarteñ bokk ñoom ñaar ñëpp. sartam ñaareel bi nga xam ne jigéen rekk ko moom mooy su dee waaj ak di sañse nag na seet la sariya daganaloon ne ko may naa la nga tuwaaletu ca nga sañse ca mu tànn loola te bàyyi la ca des. jigéen am na sañse am na sañ-sañ ci sañse ci lu mel ne ay wurusi ngalam, lu mel ne or, lu mel ne xaalis, ba ci jamaa sax. waaye loolu lépp nag bum ci ëppal ba nga xam ne koo gis xam nag yàq la.
nii lenn ci jigéen ñi def ne takk na ba takk lu toll ne kilo ci or loolu sax moom wax dëgg ak wéradi la gën a jege sax waaye lu yem ku nekk xam na ko kon loolu may nañ ko ko naka noonu itam may nañ ko mu fuddanu wala mu cuuraayu wala mu xeeñoo gët wala mu tusngalu wala mu suub kawaram ci lu xonq wala lu mboq wala loo xam ne dafa kafe ci xeeti couleur yooyu may nañ jigéen ci sañseem mu def yooyu yépp niñ ko mayee mu sol ci yére yi lu ko neex lislaam waxul ne jigéen façon yére bii ngay sol daf ko wutal ay sart fu sart ya dajee rek loolaay yére ba mu wax moo tax may na ko mu sol lu ko neex ci ay yére waaye sart ba rek mooy yiñ ci waxoon na muur lépp na bañ a yaraax na fatt na itam na bañ a xat te itam na nekk loo xamante ni dana tax ba du fitnaal góor yu sàggan yi li tax nag ñu bëgg jigéen bu dee sol yére mu jot dafa am xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo xamante ni dafa sunu borom nee na sunu borom daf caa rëbb ñaari xeet ci xeetam te boole na tam ñoo ay jigéen ñoo xam ne kaasiyaat lañ aariyaat ñoo xam ne wodd nañ ba noppi rafle yonent bi nee na jigéen joo xam ne dafa wodd kenn mënut a wax ne soliwut waaye sol na waaye dafa rafle nee na kooku yàlla daf koo rëbb kooku nag ibnu abdu bir nee na mooy koo xam ne jigéen joo xam ne day sol yére yu yaraax nga xam ne ku ko xool seen cëréem yi ca biir kooka lay wax mooy kaasiyaat aaliyaat sartam ñetteel bi mujj ci sart yi lislaam jagleel jigéen ci col mooy bu toilettoo ba noppi nag bu sañsee ba noppi nag bu mu ko won kudul borom këram ak ñi nga xam ne araam na ci ñoom ñu denc ko ak fukki nit ya nga xamante ni ak ñaar yiñ tuddoon ci laaye fanweer ak benn jiñ jiitaloon ci waxtaan bi kon buñ bëggee tënk foofu ci tombam ñaar bi dañuy wax ne jullit bu jigéen lislaam néewu ko façon yére ngay sol waaye daf ko wutal ay sarte fu mu dajee nag ak fu mu ko mën di fekk ci àdduna loola la ko lislaam waxoon mu sol ko daf koo digal itam bu waajee ba noppi itam toilette boobee mu yemale ko ci borom këram ak ña ko munta ñàkk a gis loolu nag mbokk yi wuute naag li aada xewal ci sunu jamono buñ demee ba nga xamante ni jigéen soo ko gisee muy sangoo ko solu man nga koo laaj foo jëm benn leen lay tontu ngénte laa jëm te digaluñ ko woon muy toilette dem ca ngénte ya góor ñaak jigéen ñi di ko gisandoo wala mu ne damaa jëm ci céet wala sax damaa jëm ci dëj ndax jigéen ñi léegi la ñuy toilette ngir dëj wala damaa jëm ca màggal ga wala gàmmu ga lu ñu ko digaloon boo toilette ba noppi nga toog sa kër won ko sa borom kër ak ña nga xamante ni mën nañoo gis la féete kaw muy fukki nit yooyu ak ñaar ñetteelu tomb bi mooy sart yi nga xamante ni góor rekk moo ko moom ci wàll ak col ba ca njëkk mooy ba mbokk ak jigéen te mooy suturaal awraam waaye bi nga xam ne moom dong nga ko moom nag moom góor mooy lislaam dafay araamal ci moom mu sol tiisi bi ñuy wax soie arab di ko wax alxariir soie ak façon tiisi la boo xam ne lislaam dafay tere góor ne ko bu ko sol may na ko jigéen waaye may ko góor lislaam itam dafay tere góor jullit muy takk or jigéen la ko may waaye mayu ko góor lislaam dafa tere góor ak jullit itam mu dagg ay yére gudd bay direeku nga xam ne sobe sum romb yóbbaale ko moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon yére yu gudd ba nga xam ne weesu na dojoree bay buubu
loolee weesu dajor ya bay buubu sawaraa ko yayoo maa asfala min al ka'bayni min al izaari fa huwa fi nnaar te loo xam ne sawaraa ko yayoo nag mat nay mooy tandiku mbokki jullit yi ak la yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne am na ñett ñoo xamante ni ëllëg yàlla du wax ak ñoom du leen gestu du leen xool du leen takk te mbugal mettale di nekk kam ca jëkke mooy al musbilu izaarahu koo xamante ni dafay fopp ay yére guddal ba muy direeku lu mu romb ci soba yóbbaale ko nee na kooka yàlla du ko xool ëllëg du wax ak moom du ko tagg te mbugalam koy nekk kam ca teg nag mooy koo xamante ni lu mu jox nit di ko tiitaroo kam ca teg mooy koo xamante ni buy jaay marchandise bëgg mu jar da koy jaral muy giñ bay wax loo xam ne du dëgg waaye li ñu taxoon ñuy indi xadis bi mooy al musbilu izaarahu koo xam ne dafay guddal ay yéreem ba muy direeku kooku yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koy tere waaye nag duñ génn ci tombab li ñuy tere góor ñi ci Sénégal bii lu duna dañoo tudd nag aada ju bon ji nga xamante ni lenn ci jeunesse bi muy xale yi ñu ngi koy def muy sol ay kilot di dox ci mbedd yi sol ay kilot di dox ci mbedd yi rafetut jékkut te lu ñu war a xeex la bu mu jóge fii itam ginnaaw bi ñu jeexale ñetti tomb yooyu ñu dem ci ñeenteelu tomb bi te mooy nag yiñ xewal léegi ci wàll ak col ak wàllu waajtaay ndax lépp lislaam nangu na ko wala am na yum ci nangu am yum ci nangu wut wala am na yum ci tere wala am na yum ci araamal yooyu nag mbokk yi bari na lool waaye nag juróom-ñaari mbir lañ ci tudd ci gàttal ak tënk bu dee ci jigéen ñi day ci la ëppee sax yi nga xam ne dugal nañ ko ci seen ab sañse ak seeni waajtaay te ba lañ ko war a def war nañ caa xam lu ci àtteb lislaam ba noppi ginnaaw ay jullit lañ ba ca njëkk mooy jokk kawar luy àtte jokk kawar bu ñaareel ba mooy wat ay yéen wat ko ba mu set luy àtteem bu ñetteel ba mooy li jigéen ñi tuddee monte ay xef dañ koy def bu ñeenteel ba mooy monte ay we moom tam dañ koy def juróomeel ba mooy dañuy émaayu juróom benneel ba mooy dañuy jamu juróom ñaareel ba ñu mujjee mooy dañuy xeesal yi day mbokk yi yaakaar naa ne doonte dañ ci jaar bu gaaw itam nag ginnaaw jigéen ñi dañ koo boole ci ñenn ci ñoom dañ koo boole ci seen ab toilette war nañoo xam lu ca lislaam wax bu njëkk bi mooy jokk kawar day boroom xam-xam yi dañ cee wuute dañoo wax ne am na wax ji ci njëkk nee na jokk kawar ak loo ca man di jokk dafa araam jigéen ju fopp dara jokkaat ko ci kawaram ak luñ ca man di jokk rek la wax am na ci boroom xam-xam yi noonu lam def dafa araam muy benn wax bu njëkk am ñu ne déedéet la ñuy tere mooy bokk na dagan na bokk nga jokk ca kawar ga loo xamante nii kat doomu aadama yi ñoo ko fent usine ji defar ko di ko nuróolee kawar te du kawar ju ci sànni nee na loola kat bokkut ak la yónnente ba doon tere am nañu ne kon lu mel noona dagan na muy ñaari wax am ñu ne kat dagan na waaye bu mu nekk kawar ak doomu aadama li ñuy tudde léegi cheveux naturel la xuma bu mu ko doon kawar ak doomu aadama bu ko doonee dafa aram
ñu teg ca ne itam ña ko daganal itam nee nañ itam bu mu nekk loo xam ne da koy def ngir naxaate ngir wane ne dafa rafet te rafetut ngir ki koy ngoro si mu man koo tromper dugg ci moom te fekk ne lam teg ca boppam baa tax te moo ca jubloon nax ko am nañu ne bu dee loolu itam dañ koy tere moo tax borom ad-Durrul Muxtaar wax ne nee na man li ma wax mooy jokk kawar ci kawar ak doomu aadama moom ñun ñëpp dëppoo nañ ne dafa araam muy cheveux naturel moo xam nag kawar googee mu jóge woon ci doomu aadama wala foo ko mën la jële waaye ginnaaw doomu aadama rek da ko te ndaxte yonente bi moo ne la'ana allahu waasilata wal mustawsilata ibnu Quddaama nag nee na moom daal li ma gis mooy lañu araamal mooy jokk kawar ak kawar ndax loolu naxaatee ci nekk waaye bu dul loolu dagan na xam nga nag jullit danga koy wax la ci borom xam-xam yépp wax mu seet la ko ca doy mu jël loolu dafa gën ndax boo ko deful rek da nga génn fenn ëllëg taseeg koo xam ne wax na leen nga bëgg koo weddi dajji te fekk ne lam la wax am na fu mu ko teg waaye ñu xam ne nag soxna Aïsa radiyallahu anha moom waxoon na ne amoon na ci benn ci jigéeni ansaar yi dañ koo maye woon mu am boroom kër bañ ko mayee ba noppi yàlla dogal mu wopp ja ko dal nag daa waral kawar ga wadd ba amatul kawar moom soxna soosee ñu maye woon ay kilifaam jaaxle ca daal ne te ñoo wutal luñ ko jokkal ci bopp bi ndax mu remplacer kawaram gi waaye bañ ko daataa def nag ñu ne ginnaaw yónnente baa ngi fi kat nañ dem laaji ko bañ demee ne yónnente bi soxna sii dey dañ koo maye woon ba noppi te bañ koy maye amoon na kawar waaye wopp dal ko nag kawar ga ruus ba jeex tàkk ñu xalaatoon ko wutal kawar guñ teg ci kaw boppam bi wala luñ ci jokk di la laaj lu ci àtteb lislaam yonent bi ne laana allahu alwasilata wal mustawsila yàlla rëbb na kuy jokk kawar ak ka ñuy jokkal kawar kon wax yi lu mu bari bari nag foofu itam nag nañ koy bàyyi xel ndax lu yonent bi tudd ba noppi loolu rek la ñu war a jiital mooy jokk kawar la mu gën a lënge daal kon bañ koo def moo gën waaye nag boroom xam-xam yi settee nañ ci nag koo xamante nii dafa juddu àndaalewut kawar tey jigéen ku juddu àndaalewut kawar tey jigéen ku mel noonu ñu ne dagan nañu wutal ko li ñuy wax périg la ko sénégalais si di wax muy lu mel ne am mbaxana mu ñuy ràbb ba mu nuru kawar ñu dëppal ko ñu ne am nañu wax lu mel noonu ngir muure ko boppam ba waaye am nañu ne nag la gënoon mooy muure ko lu dul lu mel noonu lu mel ne ñu musóor ko xëy na dëkk ci musóor daa jafe rek waaye loola itam am nañu ko wax amaa jigéen ñi nga xam ne dañuy fopp seen kawar gépp wat ko ba desem nel fondang loolu moom kenn dëgganalu ko ndaxte dafay jege nag lañ doon tere te mooy jigéen juy nuru lu góor ndax suñ milieu yi moom góor lañ fi gën a miin muy watu ba mu jeex tàkk kon loolu lañ doon wax ci tomb bu njëkk bi te mooy jokk ak kawar mën nañoo tënk lañ ci wax am na ñu ne dañ koo tere ba faw am ñu ne dagan na su fekkee lañ cey teg du kawar ak doomu aadama waaye cheveux synthétique lañ koy wax mooy loo xam ne usine yoo ko defar am na ñu wax loolu am na ñu ne dafa araam su fekkee kawar ak doomu aadama la am ñu ne nag jigéen joo xamante ni nag dafa juddoo te amut kawar nag kooku wareef na koo mën a wutal lu muur bopp ba am ñu ne bañ koo def sax moo gën te musóor ko ci lu dul lu mel noonu ñaareel ba kon ci li nga xam ne moom tam dañ ko def ci seen sañse yi ñoom jigéen ñi mooy wat ay yéen nag ci ay anam lañ koy defee am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy buddi karaw yi yéen yi ba mu jeex tàkk am ñoo xamante ni dañ koy wàññi ba mu sew yéen yu yaatu daal moo leen neexut ñu wat ci kaw gi wat ci suuf gi ba mu sew am na ñuy def loolu am ñoo xamante ni dañ koy
ba mu gën a tuuti am ñoo xam ne dañ koy wat ba mu set bicc ñu rëdd fa aw rëdd ci maquillage loolu luy àtteem lu mel noonu day moom yonent bi daf koo tere woon ci fa mu waxee la'ana allahu waasilata wal mustawsila daf caa tudd wan naamisa wal mutanammisa mooy kuy wat ay yéenam kon wat ay yéen dañ koo tere ndax tibbiyan sax ci wàllu médecine ay yéen dafay aar bët ndax ñaq wi doon jóge ci kaw bu dikkee moo koy dévier ba du jawal ci bët bi boo ko watee nag day def directement wuti ci bët ba te kon lor nga sa bopp kon nag yonent bi nee na wat ay yéen moom dëgganut rawatina nag sax wat ko ba noppi di wut loo ci rëdd mu dëkk ca ndax am na ñoo xam ne dañ koy rëdd woo xam ne daanaka da cay dëkk loolu dëgganut ñetteel ba mooy monter ay xef koo xamante ni nee na jigéen joo xam ne nee na ay xefam dafa tuuti man daal damay wut ay xef yoo xamante ni dama ko ci monter kole ko ci mu gën a gudd loolu di boroom xam-xam yi nee nañ ci njëlbéen gi dañoo njëkk a wax ne aayut su fekkee loraange nekku ca aayut monter ay xef aayut su fekkee loraange nekku ca waaye nag yaakaar naa ne loraange ndax nag ay lu toll nay xef nag nga ñëw wékkaat ca lu ko sutaat fuuf ak xef ni mu woyofe nag man xawma sax nu jigéen ñi ànd ak moom di dox tey ànd ak seen jàmm loolu moom jaaxal na ma kon ñi ne woon buñ ca rëgalu loraange dagan na man yaakaar na loraange ngi te ña ko daganoon dañ ne woon loolu kat bokkut ci soppi bindab yàlla bi alxuraan doon tere waaye am ñu ne nag su fekkente nii kat dafa am jàngoro ju ko dal ci ay xefam yoo xamante nii daa tax xef ya ruus dagan na mu monte ay xef ngir loola kon loolu itam ñu dégge ko ci wàllu loolu ñuy tuddee monte ay xef moo di ne maanaam boroom xam-xam yi wuute nañ ci waaye nag ñene woon dagan nañ dañ ne bu ca loraange nekkut te loraange nag séentu nañ ko ci am ñu ne nag dagan na su fekkente ni woppa ko dal joo xamante ni da cay def loola ngir maska ko lu mel noonu wala yu mel noonu ñeenteel ba mooy li ñu tuddee monte ay we monte ay we day moom itam bokk na ci li nga xamante ni jigéen ñi xewal nañ ko ngir bëgg a taaral seen bopp loolu itam nag boroom xam-xam yi dañ ne su fekkente ni ngir fajoo tax koo xamante ni ay weyam dafa dagg ñu digal ko ne lii boo ko defee mu wér nee na loola bu fekkee tabib sari docteur boo xamante ni sariya ñor na ko moo ko wax sañ naa jëfandikoo loolee ngir mën a faj jàngoro jooju yi nga xamante ni moo ko dal waaye nag su fekkee loolu dara amu ca nag nga xam ne yow am nga we yoo xam ne dara sikku ci dara jotu la waaye bëgg a monter rek moo la ci def nga monter ko noonu ak guddaayam boobu nga xamante ni moom wax dëgg kenn xamul lu muy ru nag loolu itam nag sariya du ko nangu kon daal bu fekkente ni dafa am sabab su wér soo xamante ni docteur bu ñu wóolu bu lislaam ñor moo la ko wax ne lii mën naa faj sa we yi te yaa ngi ko mën a amee ci monter ay we boobaa lañ daganal lu mel noonu waaye ñoo xam ne nag dafa am mbir yoo xamante nii ci doomu aadama la nekk te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ñeent fukki fan yu nekk wala ci biir ñeent fukki fan yu nekk nañ koy saytu di ko toppatoo loola bokk na ca li ñuy wax ay naanu muy ay mustaas ñu koy wàññi ba mu gàtt bokk na ca itam lewi ay we bokk na ci itam nu wat kawar ak poqutaan bokk na ci wat kawar ak naq yu mel noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci cat ak jullit nag mu koy bàyyi xel ci biir ñeent fukki guddi yu nekk diggante boobu muy fexe ba
barab yooyu mu koy setal di ko toppatoo ndax ci ak cat la bokk. waxut ne da ngay toog ba ñeent fukki fan jot nag nga doog koy def waaye dana wax ne waroo ko yeexe ba mat loolu waroo ko yeexe ba mat loolu muy leweeku wàññi ay mustaas naka noonu wat kawara poqtaan ak wat kawara naq yooyu waris koo bàyyi lu tolloog ñeent fukki fan te toppatoo woo ko. juróomeel ba ci yi nga xamante ni jigéen ñi dañ koy def mooy émaillu day moom itam boroom xam-xam yi wax nañ ci ndax dafa mel ne dafa xewutoon nag ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag ñu xewal ko ci ginnaaw bi boroom xam-xam yi wax ci lañ njëkk a wax nag ne mooy émail mën naa dagan waaye ña ko daganal nag xool sart bañ ca teg mooy nañ ko dindi soo bëggee jàpp nañ ko xoos su fekkee dangaa bëgg a jàpp loolu mooy bu ko defati ab julli nga boo xamante nii julli ñor na la waxtu yu juróom da nga koy sàmmante bëgg ngay jàpp waxtu ne ki ne la dagan na la waaye nag bu ko fa am jàpp fekk moo di ne boo jullee suba émaillu bala ngaa julli jàppal tusbaar dindi ko xoos ko nga julli tusbaar ba noppi émaillu waat ñu ne bala ngaa julli tàkkusaan di jàpp xoos ko nga julli tàkkusaan émaillu waat ñu ne bala ngay jàppal timis xanaa xoos ngay dëkke xam nga kala wax loolu moo dina lii baaxut émaillu kon la nga ciy déggee mooy baaxut daanaka sorewut ak rek ba alxuraan ne laa taqrabu salaata wa antum sukaara ba fekkee gaa yi màndi mu ne leen da ngeen di màndi ñu ne waaw mu ne màndi leen waaye na ngeen fexe ba waxtu julli bu mu leen ci fekk moom booba la ñu am xel xam ne lii moom bàyyi ko jot na ndax diggante xanaa màndi ga diggante julli suba ak tusbaar fa tane moo tax am ab distance bu xaw a gudd waaye diggante ay màndi moom daanaka mën naa bañ a gis diggante tusbaar ak takkusaan ak rawatina diggante timis ak gee moom ñoo xam ne daal di bàyyi koo gën ñu far tàmbali ko bàyyi ñu dem ba saag mu ne bàyyi leen ko waaye ki la wax itam ne la émaillu dagan na waaye nag bu ko fam jàpp fekk ndax da nga koy xoos bala ngay jàpp loolu mooy bàyyi ko rek kon mu ne bàyyi ko nag te fuddanu moo gën ndax la nga ca bëggoon mooy lu couleur say we te fuddan dagan na mu ne ngal la tey ngaa fuddanu kon te bàyyi lii nga xamante ni ay problème rek la lay indi ndax xoos moom kenn mu ci dëkk bu yàggee mu nekk sab liggéey juróom benneel ba nag mooy njamu nag am na loo xam ne bala ñoo yegse ci jamu bi sénégalais yi gënoon a miin am na lu ñu xewal loo xamante ni itam borom téere yi njamu lañ ko tuddee wala loolu xeetam la mooy fab saw yaram suub ko ba def ci ay dessin yu bare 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 ba daanaka saw yaram yépp foo ca xool mu am ay dessin loolu am nañu koy def te ab taaru lañ ca jublu ab taaral lañ ca jublu waaye njamu bi ñu xamoon mu tasaare woon fii ci Sénégal ba ca jiitu woon mooy njamu tuñ ñu teg ca njamum siiñ yooyu luy àtteem la ca njëkk boroom xam-xam yi dañ ne fopp sa yaram yépp nag dessin ko wala ëpp saw yaram nga dessin ko fu nekk nga rëdd fa loolu dafa araam ndax li annahu min taxyiiri xalqillaahi la yàlla bindoon daal da nga ko bëgg a sot te am na ñoo xam ne bu ñu ko ca xasee rëdd mën naa dem lu yàgg-yàgg tudd dañ ñu dikk ci kon li ñu tuddee njamum siiñ te mag ñi daan ko def tam metti lool wut ay puso wut lu ñuul kukk di ko ca def di jam ca siiñ ma muy nàcc ba kero nàccatut ngir am siiñ mu ñuul lañ ca bëggoon loola itam dañ koy tere dafa araam
ak nag lum tasaaroo naka noonu njamam tuñ nga xamante ni tuñ lañ ko doon def loolu itam dafa araam lu dul nag ñi nga xam ne dañuy njamum siiñ ak njamum tuñ ñu ne lu tax ngeen koy def ñu ne sama gémmiñ dafa buur wala samay bëñ dafa buur dama am jàngoro yi gémmiñ te docteur yi ne njamum siiñ mën na koo faj njamum tuñ mën na koo faj man jëmuwuma ngir jamu waaye damay jamu ngir faju damay jamum tuñ ak njamum siiñ ngir faju ñu ne boobaa dagan na ñu ne bu boobaa dagan na fii nag bunt bi da nga ci dugal li jigéen ñi daan def tam tàmbali xew yi muy wax xawma njoosu la xawma njoj waaw kay dagg seen yaram ba mu xóot noonu mu des fa ñu daan ko def ci lex bi loolu itam wax dëgg nag ku araamal li war a mën a araamal loola ndax metti sax la gën a jege moom waaye nag am na ci aada yi sax yoo xam ne moom dafa metti waaye ña ko aada woo nanguwuñu koo bàyyi ak lu metti itam ña ko aada woo nanguwuñu koo bàyyi waaye nag bu ñu dee tënku sariya nag lu mu ne dafa araam moom bàyyi ak ci lu dul nag da nga koy def ngir faju boobaa nag daruura la te ad daruura tubihul mahdur juróom-ñaareel ba mooy xeesal xam nga nag dañoo nekk Sénégal di wax xeesal waaye ñuulal am na dañoo nekk Sénégal ñun nit ñu ñuul ñu ëpp fi ku bëgg sa der mel bu weex ñu ne da ngay xeesal wala mu xees ñu ne da ngay xeesal waaye boo demee ca tubaab yi nga xam ne dañuy tëdd ci jant bi ngir bëgg am der bu ñuul itam nag dañuy ñuulal kon bu ñu nee xeesal ak ñuulal lañuy wax moo tax nga boo bëggee soppi sab der jële ko ci mu ñuul jëm ci weex wala xeereer wala mu jóge ci weex jëm ci xeereer wala ñuul yooyu yépp xaraam ndaxte rawatina su fekkee dafay soppi der ba coppiku goo xamante ni dafay continuer ndax ñoom ñi ko araamal dañoo wax ne loolu dafa ndureek soppi bind yàlla na la yàlla binde woon daal dafa mel ne am nga loo cay contesté wala neexu la nga bëgg koo dindi te nee na boobaa yaa ngi dugg ca kaadaru ñay jàppale iblis ndax bokk na ci lam tëkkoo woon doomu aadama te wax ko ci kanam borom bi ne ko wala amurannahum fala yughayyiruna xalqallah gaañaa ngi nii muy doomu aadama yi mu mel ne yow yàlla da nga leen a fab teg ko ci sama kaw teg leen ci sama kaw bëgg ñu jiite ma waaye ayca jamono dana ñëw danaa leen puus ba nga xamante ni sa bind bi nga leen bindoon danañ ko jéem a soppi ñu ne nag kon kuy xeesal yaa ngay nduroo kuy dimbale saytaane ca loolee mu waxoon ci soppi bind borom bi tabaraka wa taala ñu ne itam mën nañoo sukkandiku ci dafa nduroog xeeti jamu yooyu te yonent bi terewal na ko ci alwaasima wal mustawsima mu ne nag lii ñuy tuddee xeesal wala ñuulal nag su fekkee nit ki daf ko la ko ci joo bëgg mu koy def mooy bëgg am lu muy faj diw sàngam daal moom dafa ñuuloon yàlla daf ko binde mu ñuul waaye am na dagg-dagg boo xamante nii ba mu wéree ab léget ba dafa xonq ñu ne ko produit yi ngi nii boo xam ne boo ko ci dee diw bu yàggee dana maasewaat ba ànd ak ba melaat na sa der bu njëkk ba meloon loola kat aayiwu wala koo xam ne dafa weexoon am lu ko dal andil ko fu ñuul ci yaram ñu ne ko produit yi ngi nii boo xam ne boo ko dee diwoo bu yàggee sa yaram bi dana dellusiwaat na meloon lii ñuuloon dana mujj nekkaat xeereer wala mu weex ba nduroog sa mboolem yaram yi mu ne bu dee lu mel ne faju googoo ko ci dugal nag nee na ayut li ñuy bañ daal mooy xeesal rek ngir bëgg a xeesal nag wala ñuulal rek ca tubaab ya ngir bëgg a ñuul loolu daal la ñuy tere ndax dafa mel ne dimbale seytaane la ca bëgg-bëggam boobee juróom-ñetteel ba te defe naa moo mujj
mooy am nañ ci jigéen ñi ñoo xamante nii danañ bënn seen jumbax sax def ca jaaro, am ñuy bënn seeni bakkan def ca jaaro, am ñuy bënn seeni nopp def ca jaaro. yooyu ñu boole nag lu ci dagan ak lan moo ci daganut. mu ne boroom xam-xam yi daganal nañ bëtt noppab xale bu jigéen ngir takkal koy jaar. moo tax Sénégal lu ci baree bari ci ay bis yu njëkk yi rek dañ koy yóbbu ca docteur ba, moom xale bu jigéen bi liir bi mu bënnal ko nopp yi ngir mu ci mën a takk ay jaaro. ñu ne loolu dagan na ndax luñ xamoon la ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam te terewu ko, muy bënn ab nopp, waaye waxuma noppab góor de, noppab jigéen bu ñu bënn def ca jaaro la wax ne dagan na ndax luñ xamoon la ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci jamono yii. waaye nag lu mel ne bënnëb jumbax wala bënnëb nopp ab bakkan nag, wala nag góor gu ne wàtt di takkab jaaro nag, rawatina bu ci dee roy ñoo xam ne du ñuy ay jullit nag, loolu moom lu araam la, loolu moom lu araam la. kon nag dañ tàmbalee waxtaan wi ba léegi liñ fi doon wax mooy sart yi nga xamante ni borom bi ak sariya rëddal na ko góor ak jigéen ne leen ci dinañ ci tënk, muy ay digle ak ay tere, ak yam beral góor jigéen rek ak yam beral jigéen rek, ak yi nga xam ne fentaan nañ ko ginnaaw bi, bu ci nekk lu ci gis-gis borom xam-xam yi loolu lañ doon jéem a tënk. waaye ñuy dellusiwaat ci ne jullit bu góor ak bu jullit bu jigéen saa su jógee di waaj di solo war naa xam nan lay waaje, ci nan lay toilettoo ak ci lan moo dagan mu cay toilettu, ak bu toilettoo ba noppi kum ko war a won, te bañ a topp rek bànneexi nit ñi ak roy ñi nga xamee du ñuy ay jullit, ndax loolu rek mooy andi musiba moo xamante ni lislaam gërëm loowu ko. kon nag ñu xam ne yére yi ñu doon wax nag way jur yi dañ cee am part bu rëy ci ñuy bañ a xottil di bañ a ñawlul seeni njaboot bu jigéen yére yoo xam ne jotut, wala yére yoo xamante ni dafa fattut, wala yére yoo xamante ni dafa yaraax, wala yére yoo xamante ni puukare woo tax ñu koy sol. yooyu yépp nag kon way jur wi am na ci wàll gu rëy boo xam ne war na ko ca taxaw. tailleur yi def tailleur yi ñaw ñoom itam ginnaaw ay jullit lañ waruñoo tasaare ak mbon, nañuy fexe ba seen modèle yi ñuy ñaw nag ñu ciy bàyyi xel l'islam la mboxoon. te l'islam li mu wax yomb na, tënkut benn tailleur ci ne ko façon mode bii ngay ñëw, waaye daf koo tegal ay sart. bu dee jigéen boo dee ñëw na jot, na fat, na bañ a yaraax, na bañ a lii na bañ a laa. bu dee góor itam naka noonu. kon ñoom ñaar ñëpp am nañ ci ak wàll. kon loolu mooy sëñ Mamor, loolu lañ tënkoon ci wàll gi. ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala luñ fi wax muy ak njub, luñ fi juum itam yàlla ñu ko yàlla jéggal. ñaan yàlla yàggal fi as Seex Muhammadul Muntaqa tamay ko wér bam àggale mboolem naalam ñi tañ ànd koog moom. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Fàllu, waxtaan wi mat na lool, rafet na lool, te jot na lool itam ci tomb bi mu doon waxtaane muy wàllum koddaay akum sañse la cay àtteeb sariya ci góor ak jigéen. na faram-fàcce gi lenn naññ. in ab laltaay ci njalbeen gi xam la ci ne sañse dafa am ay déggin yu wuute, gox bu nekk nañ ko dégg.
Sénégal liñ jàppee sañse mën ngaa dem ci beneen dëkk du fa tudd sañse maanaam luñ jàppul sañse nga dem ci beneen dëkk mu doon fa sañse lu mel ni xeetu Indonésie yi tudd yi nga xam ne moom dañ fay wodd góor dañuy wodd dem jàkka loolu xamuñu ko fii kon day mel ne sañse kon ñenn ñu nekk amu fu ñu ko tënk waaye ñenn yoon nañ dégg ne mooy sañse rek loolu mooy sañse ci ñoom mu indi ci lu yaatu yaatu njëkk indi tombub la nga xam ne góor a jigéen dañ caa daje ci wàllum col akum sañse wane ne tàmbale ko ci ne dëgganul kenn di ci sol tiise moroomam dafa am tiise yoo xam ne jigéen a ko jagoo am tiise yu góor jagoo am tiise yoo xam ne ñëpp dañ ko bokk waaye xam ne ci couleur yaag melokaan ci la ñuy wute kon góor amul sañ-sañu xam tiise boo xam ne jigéen moo ko jago mu jël ko di ko ñëw di ko sol jigéen safaan ba am na lu ñu bokk la mel ni bassin góor dee sol bassin jigéen sol bassin waaye mel ni am na góote dañ naan bassin ji góor la lii bassin jigéen la wala ñu ne couleur bii kat jigéen lañ ko gën a mane lañ ko gën a xame mooy couleur bu xaañ ñaar li ci ëpp ñaare jigéen lañ ko gën a xame kon fu mu li ci njëkk mooy buñ bokk bu kenn jël tiise bu ñu xamee morom ja donte ñëw góor la ko ñëw di ko sol mu indi nag lu mu safaanool mooy jigéen tiiseb jigéen la jënd waaye da ko dagg nag daggub góor wala góor ket tiiseb góor la jënd waaye da ko dagg daggub jigéen loolu daa xaram loolu dañu gis ne fii ci Sénégal da nga daan kon sol colum jigéen dafa xaram ci góor waaye sol colum góor ci jigéen dafa xaram sala def naa am na rëbb na ci la ana allahu almutashabihina bi nisaa bi rijaal min nisaa wal mutashabihaati bi rijaal min nisaa yàlla rëbb na góor gi niir lu jigéen ak jigéen ji niir lu góor te fii Sénégal da nga daan gis lu mel bisu tam xarit xëy na léegi wàññu ko na bu ñu taaje bon góor ñi sol colum jigéen waddu sol maquillage su def lu ne ba mel ni jigéen musóoru jigéen ñi sol ay caaya sol cërum garab ba mel ni góor ñu ànd ñu taxuraan nañu xam ne kon loolu lu xaram la ci lislaam kenn di ci ndiir lu moroomam cim col wala ci tiise mu ñëw ci jigéen itam wax lañ la daggan ci moom ñu wax xeeti takkaay bu mën a doon muy or jigéen sañ na ko takk ba ci jamaa sax xaalis lépp luy tax mu taaru mbaa mu rafet ci xeeti takkaay daggan na ci moom waaye lañ cee tere mooy ëppal ca ba mu doon ak yàq góor nag tere nañ ko mu takk or wala mu takk jamaa wala mu takk ci përëm wala welu ñuul xaalis lañ ko may benn jaaro lay doon benn jaaro su dee ñaar su ko ëppee nag maamat beneen gis kon góor ak jigéen kon yàlla bokkuñu fuñ daj ci wàllum col ak wàllum waajtaay wala wàllum sañse dañ caa wute mu indi nag yu am solo yoo xam ne def naa ñu bari doon nañ ko soxla ci raay te indi ay leeral muy jigéen di def yu bari nga xam jigéen da ko jago lu mel ni puus xef lu mel ni wat ay yéen lu mel ni imaayu mel ni def naa li mu wax ci dessin aw yaram def naa tatouage lañ koy wax mu xam le ne dañ ko xaraamal kon day mel ni yee dañ caa wóote yii ñu xaraamal ko yi dagan def naa ko toog doon bàyyi xel waxtaan wi yooyu yëpp leer na ci yow kon li ma wax ni yàlla benn kon lislaam dafa tënk doomu aadama ci ne ko ab julit du caagan lu ko neex sol mbaa fu ko neex jëm jigéen daal lañ ko ci may cim colin nag dañu la ci jiitu ñoom ñaar ñëpp ñu bokk mooy na sutaal yaramam na sutaal awraam mu de bu dee góor na awra ja mooy ji munta ñàkk mooy lal jumbox yu ba ci bëtiwo bi jigéen nag léppam aw la maa adal wacc wal ka fay
lu dul xar kanam ak tenxam da ko suturaal. mel ni kon am waajtaayi kawam am nañu ko sañ gis, waaye waajtaayi biiram kenn képp sañ gis mooy borom këram. waajtaay yu féete kaw am na fukk ak ñaar ñu ko may ñu gis ko, ku génn fukk ak ñaar ñi ab jàmbur la ci moom kon sañu ko gis. man na fukk ak ñaar yim lim ci alxuraan ku ca génn rek ab jàmbur la ci moom sañu ko gis. te ñii nag li tax ma dañ koo jege ba noppi dëkk ak moom nga xam ne mënut a nga xam ne nga lor la daroora la. lañ ko may ci col itam lañ ko ci sant mooy na jot sëkk, na yaatu, na fat, bu mu doon loo xam ne dafay yóbbi fitna góor gu sàggan ba xam ne sa sàmmoonteeg loola rek wàccoo nag lu ko di dem sant ca ko fànn. bu ñu xoolee nag fii ci Sénégal ni mu ko waxee lu ci bari sàmm diw ñu moom xam la nga taarule na nga ko won sa borom kër, waaye ñun nag waa mbedd mi lañu koy won. xam nga ju ñëw ci wax ne maa jigéen sax bu gisee muy sangoo ko waaye ne ba nekk foo jëm nga ne bu toogee ci kër gi daal moom doon borom kër benn taaram la nga koy jëndal yu rafet ak yëpp waa mbedd mi la koy won, waaye moom bu dee ko ci kër moom yam dogeen ci amañ mu sax mu xeeñ fu na saxar rek lay nekk borom këram. kon dafa safaane yëf yi. loolu na kon lu mat a bàyyi xel la ne nit moom lu nekk na jiital diine, maanaam lu muy dugg nag na xool la ko ci diineem sant, lu mu ko ca tere mu sàmmanteeg moom, ndax loolu la ñu indi kaw suuf. nit ki li ñu ko indi ci kaw suuf mooy jaamu suñu borom, te suñu borom moo ko rëddal na mu ko jaamoo, te lu ci tënk na ko ne ko jaaral fii yemal fii. loolu nag war naa sax bu kon day bunte ñàkk nit ki da ko war a xam, da ko war a xam. waaye loo ci xamute sa bala nga caa dugg nga laaj borom xam-xam mooy la lii kan may nañ la ko lii tar nañ la ko. kon sàmmanteeg moom lu am solo la. waaye lu ci bare bari fii ci suñuy réew moom muy Sénégal gi jigéen ñu bari daanaka li ci ëpp leen seen borom sant ci wàllum waajtaay xamuñ ca dara. moo tax nga gis ci lu ñuy def ci xaram bari na lool. sëba na teral fi ne ci moo gën a seer ci ñuy teg ci kaw bopp. am na ci yu seer lool sax, kon benn ak yàq la, ñaare bu mu doon lu xaraam. ndax dégg nga mi wax naan la fa muy dagane mooy bu mu doon kawru nit, te soo netal kawru nit la te moom lañu gën a fonk, moom lañu gën a bëgg. kon yu mat naan mu day mel ni kon li ci am solo lépp indi na kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma. ñaan suñu boom bu gën a yokk fan wi yokk wér gi doon la kàttan ba sa yéene lépp ci liggéeyal lislaam ci toolu xam-xam sa yéene suñu boom mottali ko lépp nga daj ci ngërëm borom subhanahu wa ta'ala nga dem ci ngërëm Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne itam da nga ko ci liggéeyal ko ci. kon ñi nga sant baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi tàmbalee ko ci bi nga xam ne moo féete fii jumaa ji GMT ak nag ñi nga xam ne ñoo ko jàllale en direct ci ay rajo dañu ko jàll en direct ci ay télévision ñëpp ñu ngi leen sant baax di sant itam mbooloo bi toogoon di teewlu waxtaan wi. incha allah suba ak jàmm sëñ Sam Bousso mooy war a ñëw incha allah am nañu jotaay bi waxtaan bi as-siyaadatu iqtisaadiyya wa saqafiyya fi fikri Cheikh al Xadim ca nga wàllu économie ak ca wàllu culture ci xalaatu Sëriñ Tuubaa ci gis-gisu sëriñ bi. kon moo tomb la moom solo kon ñu ngi ci séentu ñëpp ñaan yàlla defal lu koor gu ñu nangu defal tawfiq àggale suñu yëpp ak Cheikh al Xadim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala khayri khadimihi dhil habli al matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmiddin. mbokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. gannaaw bi nu sante sunu boroom subhanahu wa taala
julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. jaajëfa Cheikhna Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamihi al baaqi al qadim. noo ngi nuyu bokki jullit yépp ñu toog ci jotaay bii ak ñu nit déglu ci jumtukaay yi mbaa ñuy seetaan. tàmbale ci nuyoo bi ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, ñaan suñu borom mu bàyyi ko suñu kanam, mu am wér lool, am kàttan lool, yàgg suñu kanam lool ba doon kiimaanu jamono, te lim naalal Sëriñ Tuubaa lépp ci ay naal lépp sotti cole ci loxoom te mu jiite na ko lu yàgg nu ànd ko moom. di ko ñaan njaboot Sëriñ Tuubaa gépp waaye di ko ñaanu suñu bopp noonu dongee Sëriñ Tuubaa yépp. ndokkee li daal Muxaddamatul Xidma ci yëngutu yooyu xam-xam yu am solo yii ñuy amal ci koor geek ci jumaa ji ak lu dul koor gi ci yeneen warab yi tasaare xam-xam tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa. ni ñu ko baaxoo defee at mu nekk di dale ci bis bu njëkk ci koor gi ba ci mujj, bis bu ci nekk rek dañ ca tànn benn tomb bu yitteel jox ko benn borom xam-xam bu ñu doyloo ngir xam guñ ko xam ci fànn boobu mu jot li ko ngir ñëpp mën caa jànge. lii da ay muxaadaraat muy ay conférence des thèmes yu ñu tànn, yi doon ay durus muy ay bind yu ñuy joxe, yi doon ay fatawa muy laaj yu ñuy laaj ak a tontu. jotaay tey bii nag di ñaar fukkeelu jotaay ak ñett, waaye di ñaar fukki fan ak ñett ci koor atum junni ak ñeent téeméeri ñeent fukk juróom-ñaar, dafa fukki fan ak ñett ci weeru mars atum ñaari junni